jàpp waaye la mu amee dëgg ak na mu mel yàlla rek moo ko xam noonu la nëbbe awliyaa yi bu ni woon diw mooy waliyu ñu sàggane ñi ci des waaye ragal loola ak wattul ñu loola moo tax mu nëbb ko ci biir jaamam yi koo gis rek yaakaar ni moom la daw ca moom bañ a doyedal ka ca des loolu ci mbaaxu yàlla la noonu lañ koy tooñe mu muñ nëbb ko ci biir tooñeel yi jaamu yàlla itam julli juróom salaatul wusta mu nëbb ko ci biir julli yi benn bu nekk rek nga jàpp ko muy sa salaatul wusta nangu ñaan mu nëbb ko ci biir ñaan yi turu yàlla yi turam yu tedd yi mu nëbb ko ci asmaullahi alxusna yi bu ko neexoon wane lépp waaye bañ ku tayel ak foo toll di ci nekk di jaamu yàlla ba dee ndax loolu rek moo tax mu bind ñu wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin amul yemukaay kon fa tabarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel bu baax waaye ci biir loolu it mu bindaat yëgën imaam junj na ko léegi jamono bu nekk na jamono ja foore loo ca def ci sa wàllu yàlla noona la loola di foore waaye bu dee safaan bi it noonu lay foore mu bind yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñu gën képp ku yàlla bind muy doomu aadama yi tànnaat ci yonent yi ña gën ba ki mujj muy ki gën ñépp tax ñu bind ñépp muy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir loola ci makkaan yi mu tànnal ñu ñett masjidul rasul sallallahu alayhi wa sallam masjidul haramayni ca makkatal mukarram ak masjidul aqsa muy ñetti barab yi gën ci barab yi tànnal ñu bés yi bésu aljuma gën ci bés yi tànnal ñu weer yi shahru ramadan gën ci weer yi tànnal ñu guddi yi laylatul qadr gën ci bépp guddi kon fa tabarakallahu ngëneel yi bare na waaye li am solo mooy li mu ñu digal innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ne loolu ndigal la feek yaa ngi nekk jullit di am xolu jullit war nga ëmbal yërmande sa mbokk jullit ndax loolu ndigal la allahu fi awni al abdi ma daama al abd fi awni axiihi
man yàlla maa ngi ci sama ndimbalal jaam maa ngi ci sama ndimbalal jaam feek jaam sama jaam mi ngi nekk ci ndimbalal mbokkam mu ngi nekk ci ndimbalal mbokkam kon li am solo bari na ci loo xam ni bari na ci loo xam ni suñu wayjuru tedd wa daan wax la suñu wayjuru tedd wa daan wax suñu bàyyi Sëriñ Abdul Aziz bëgg nekk yàlla jaru bëgg nekk yàlla jaru ko ndax yàlla yàlla la ndax yàlla yàlla la kenn mënatul nekk yàlla kenn mënatul nekk yàlla yonent bi tànn na ko ba pare yonent bi tànn na ko ba pare mag ñu baax ñi mag ñu baax ñi yàlla baaxal na leen ba noppi yàlla baaxal na leen ba noppi nekk leen mënatul nekk nekk leen mënatul nekk waaye la ñu nekkoon waaye la ñu nekkoon ci lu baax ci lu baax nga nekk ca rek kon fa tabarakallahu nañu yëwanante ci suñu biir dañuy yëwanante ci suñu biir xam ni ñun ñëpp ëllëg la ñuy xaar xam ni ñun ñépp ëllëg la ñuy xaar te ëllëg yàlla rek moo ko xam ci yaakaar rek la ñu tëdd ci yaakaar rek la ñu tëdd ki mu doon yàlla rek moo ko xam coow leeg yëngu yeeg yépp baax na waaye la mu wax rek loolu rek moo am solo yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsan wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan li tacaarafu inna akramakum cinda allahi atqaakum fëgg dënn maay doomu diw maay diw diwoy sama maam diwoy sama papa maa ngi fanaane ca asamaan sa yooyu yëpp ay kàddu la waaye li amal yàlla solo mooy ki taqoo jëfe ndigalam topp ko na mu ko bëggee ba ëllëg bu ñu teeree ca kanamam ku nekk na nga meloon di nga ko layoo ci sa kanamu borom kon fa tabarakallahu ñu ngi ziyaar ñëpp ñu ngi balu xaq ñëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi massawu ñëpp ci korite gu tedd gi di dénk suñu bopp waaye di dénk jullit yi nañu gën a sax ci ragal yàlla nañu dëgg ca lañu ca nekke fonk itam suñu baaqiyaatu saalihaat subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illa allahu fu ñu julleetee ba noppi nañu toog màggal yàlla sellal yàlla jox ko li mu moom ci ñun lu ñuy def ñu soog di ko def wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun wa amalan kon fa tabaarakallahu kàddu yooyu rek la ñu yëkkati woon ndokkeel ci diine ji sant ci njaboot gi ci teraanga yi lu ci mbokk daan def di soppe ca dundu mag ña ba léegi dafa yokk waaye delluwul gannaaw suukaru koor yi tàndarma yi lu ci waay xam ni bu ko indee dana la bégal bégal njaboot gi indil nañ ñu ko fii te yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn tàndarma la wax nga jox ko sa mbokkum jullit te yàlla rek lal ko la ci aju ci yiw ak tuyaaba kenn xamul nu mu toll kon fa tabaarakallahu ñoom ñépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax ah di wax ni mag métier mi ñu am ñun mooy mbay soññaat ñépp ñu dellu ci tool yi ku ruujagul nga fas yéene ruuj taxaw tem ngir jëmmi yàlla jéem a def dara
boo door a yaakaar nag sa borom sa borom soo defee li ngay war a def boo defee li nga war a def ba pare soo ko yaakaar soo ko yaakaar nag fa tabaarakallah di ziyaar ñoom imam alxaaji Moussa Diop suñu bàyyu daara la suñu kilifa la mu ngi dundal jàkka ji li muy mage li muy wére di du tardé benn jamono mooy jiite bu amee ngant jot imam Moustapha Sarr bu amee ngant jox Mbay Dramé wala suñu soppe imam Baye Moussa Niang ñu ngi taxawee jàkka ji gërëm leen ci taxawaayu alquran ji ci duruusu ramadaniyaati fa tabaarakallahu ak suñu mbokk oustaz Cheikh Tidiane Wadd fa tabaarakallahu taxaw tem ci alquran ji lépp tabaarakallahu dara tardewul ñu ngi ziyaar ñu ngi balu xaq ñu ngi massaw di ñaan yàlla wooye nañ ko ni ñu toll woore nañu ko ni mu toll ñun ni ñu toll waaye yal na yàlla nangul ñu ko ca na mu toll ñu ngi ziyaar ñu ngi balu xaq ñu ngi massaw kilifa yi ñoo ma joxoon ndigal ni naa wax ci seen tur ñu wax ci seen tur rek di ñaan yàlla lu ci nekkul ci yoon yal na yàlla tegal ñu ko ca na mu toll te nangul ñu ko yàlla bu mu nekk suñu mujj korite yàlla bu mu nekk suñu mujj jataay yàlla bu mu nekk suñu mujj korite yàlla nañ koy bokk di ko ànd muy rafet te bu ñëw dàq ba ñu jóge ñu ngi leen di ziyaar ñu ngi leen di massaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla di sàkku ñaan ci yéen juziitum xayran wa kufiitum sharran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nee ñu jàng fatiha jàng salaatul fatiha jàng ayatul kursi suratul ixlaas tëjewaat ko salaatul fatiha dugal ci suñu aajo yépp ku fi indi jàngoro yal na ko yàlla saafara ku fi indi aajo yal na yàlla fajal la sa aajo bismillah